foofu la doon waxee wax ni sëriñ bi la ñuy jëriñoo ci moom mooy dañ koy ñaq loolu nag waxi sëriñ bi la wax ko ci ay façon yu bëree bëri mu mel ni nag sa ba mu nettali ba mu ko waxee ñenn ci njabootu du ma ni ñëpp du ma généraliser waaye ñenn ci ñoom day mel ni loolu daf leen a naqari bay jóg di attaqué te sax ñoom ñooñee di wax sëriñ Hamza tudd turu kenn sëriñ Hamza dafa wax lenn ci mbokki sëriñ bi la wax mbokki sëriñ bi am na ci mbokki sëriñ bi waaye tudd turu kenn mbokki sëriñ bi nag bëri nañu comme que bëri na nag benn ñenn ñu bokk ci njabootu Maam Jaara ñoom ñu dégg wax jooy ñoom kese ñu jóg ñu seen maam la ñu waxal loola bu doon may sëriñ Hamza duma buusam nat ci jéggalu kenn ndax tudduma turu kenn sëriñ Hamza dafa baax ku ne ku koy gis nii ci kaw mën nga koo accee nu la neexee waaye ku jaxasoo ak moom xam ne ku woyof a ngi nii xam ne ku wàccee boppam ngi nii waaye xam tamit ni ku nooy ku neex a jëflanteel mi ngi nii ku rafet xool tamit mi ngi nii kon sëriñ Hamza kàddu yam yëkkati di jéggalu da koo def rek ngir wàcce boppam waaye ngir bañ fitna di jóg ndax comme que ay ndaw jug nañ di waxee noo xam ne ku leen fekk si woon ci nañuy waxee fitna mën naa jóg te fitna nag bu xasee ba jóg kenn xamul fa mu yem al fitna naima laana allahu man ayqazaha looloo waral moom mu ànd ko matam akub yaram akub mbaaxam nangoo def tanazul nangoo wàcce boppam nangoo woyofal boppam jóg ni maa ngi jéggalu ngir coow loolu mën a jeex waaye nag la tax ñun ñu yëkkati kàddu sax moo di kàddu yi ñu jot a dégg ci ñu ko yëkkati di ko wax dañoo ëppal ci pantin wax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ngeen moytandiku al fujur fil xusuma mooy bu fekkee ne nit ki dalaa tooñ booy fayu yamal rek kam maamu la tooñee waaye bul ëppal ca fayu ga loolu lañ ci gis ndax wax nañ ay kàddu jëmale ko ci sëñ bi waaye yemuñ ci moom ñu jàll sax ba ci waajuram Cheikh Abdou Lahad ñun nag man ci suba bi ma yégee loolu ñun jokkoo nañ ak sëriñ bi ñu ne ko ñun kat dañuy jot ay vocal mu ni sax moom ñu ngi koy yónnee ay vocal waaye amul benn boo xam ne da ko diglu amul benn vocal bu mu ci diglu ñu ngi ko yónnee ay wax ay vocal waaye nangu cee diglu benn ma ne waaw loolu day mooy ak mbaax loolu de mooy gisee alquran wa isa marru bil laghwi marru kirama wa ida xaatabahum aljahiluun qaalu salaama gaa ñu baax ñi moom fu ñu rombe ay caaxaan dañ koy wéñ ginnaaw ab jaahil bu jigee fële di wax di leen wax wala mu leen xas luñ ko doon dañ koy wéñ ginnaaw te ñii di wax ñii ma dégg ñuy wax la ñuy wax laxu rek la waaye ñoom ñuy wax tamit ay juxalaa u lañ ndàkke ay juxalaa u lañ ay jaahiluun kon li may laaj wax ji nga xamante ni Sëriñ Hamza wax na ko ana ñoom lan moo leen ci métti lan moo leen métti ci wax jooju loolu bëgg naa ñu leeral ñu ko bu fekkee ni Maam Mor Jaara sunu maam Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu jaayante na mu bàyyaana ak Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu te loolu mooy la am kon ana problème bi wala problème ana problème bi kon ci wax ci ñoom bu fekkee ni jaayante na kon lan moo leen naqari ci wax jooju loolu suufeel ndax suufeel Maam Mor Jaara nekk na ci déedéet wala Maam Mor Jaara sunu Maam Mor Jaara dafa defal mu bàyyaa ak sëriñ bu fekkee ni defal mu bàyyaa ñoom nañ ñu ko wax ñun de li mu jàng ci histoire am moom te lu ëpp ci am njabootam tamit loolu la ñuy saxal xam naa ne loolu lañ saxal walis ñaar ñi liñ xam ci histoire mooy moom dafa jaayante ak Serigne Touba radiyallahu taala kon kay suñu waxee ne Serigne Touba dafa wax ne lii fi nekk
la koy maye mooy liggéeyal ma te suñ Mamour Diarra def ma bàyyam ak sëriñ bi kon am problème bi foo xoolee ban problème moo fi am la ci toppaan mooy yéemuñ sax ci sëriñ Hamza waaye dañoo jàll sax ba ci sëriñ Abdou Lahad te bii mooy ñaareelu yoon bi ñuy wax jëm ci sëriñ Abdou Lahad day mel ni foofu damaa xamul la ndax tasfiyatul xisaabaat dafa am foofu wala déet lan moo tax sëriñ Abdou Lahad kase lan moo tax sëriñ Saalix moom sëriñ Fàllu moom sëriñ Chouaïbou buñ fi waxee waxam jooju nga xamante ne sax du moom moo wax waaye dafa tuxal ci ab téere te ñu attaqué ko ba jàll sax ba ci sëriñ Abdou Lahad wax ni sëriñ Abdou Lahad du marja boobu lépp déggoon nañ ko waaye ñu bàyyi lépp mu sedd ndax sàmm ak mbokk ndax ni sàmm diine ware noonu la sàmm ak mbokk ware ñu bàyyi mu sedd waxuñ ko dara yéen sëriñ Abdou Lahad du marja sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Saalix moom sëriñ Abdul Qadir sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul